ba tey mbokk yi ci saabal tomb net ngeen ni taataane seeni xibaar ci làkku wolof yoon moomul boppam fii ci Sénégal du samay kàddu yi Seydi Gassama la jëng gu yoon jëng waral na coow lu bari ci Sénégal ba tax na Seydi Gassama di kilifa ak Amnesty ci Sénégal àdduna ca ginnaaw Birahim Seck moom nee na yoon moomul boppam donte ne ci biir àttekat yi am na ay bañkat muy xamle ne amoon na ak joyanti gu ci amoon ci atum 2023 ngir dindi yu bon yi gàllankoor yoon kàddoom yi nag mi ngi ko yëkkati ngir tontu waxi Macky Sall yi mu ca ndajam ëttu attekaay yi moom nag jàpp na ne fii ak réew mi ngi nekk ci réewum démocratie ak yoon nit ñi dañuy wéy di laaj seeni àq ak di duutu baaraam campeef yi bu dee doxaluñu yoon moom njiital Amnesty fii ci Sénégal ngi naqarlu ne càkkuteef yi yees defoon te mën a jur réew mu yoon moom boppam yépp la Macky Sall bañ faxas ko teg fale lépp luy tax mu téye yoon ci loxoom mu desal ko saabal tomb net